yéen ñëpp dugg nañ ci TikTok bi di ngeen gis Sadio maa séeri. dëgg la dëgg la. maa séeri di ngeen gis Sadio de waaye ba pare dama leen woon. déglu sa papa Ndiaye li muy wax. Mbaye Ndiaye li muy wax. waaw Mbaye Ndiaye maa waale waxuloon da ngay salu. ah waaw man salootu. ah papa. mu sedd mesa moom. maa waale sax du mooy da ngay salu. salootu de. salootu de. salu moom du sa bagage. ah. waaw. dégg nga. Ndiaye ma sire. dégg nga ñu ne bu demee Touba ba dugal ko ci Malka ba moo xam. maam Ndiaye di ko dugal ci Malka fa laa jóge ci moom laa jóge. ñoom ñaar ay seex lañu ay simoo lañu. du affaire am ñoom ñaar jàmm dellu si na Sénégal. Mbàkke Alaaji Fàllu Mbàkke maam Ndiaye du sabu. wax naa leen ko biig nee naa leen ba ngeen demee Touba te jamono ca maam Ndiaye amu leen màggal. wax naa leen ko biig de waaye nag lépp nag sunu borom yàlla defar na ko ndax dem naa ca moom ñaan naa ko njëkk wax dëgg yàlla wax naa ak moom mu bàyyi lépp nag jàpp la jéeri waxal naa ko loolu nga xamante ne mooy jukkoom nee naa ko yow amoo xol Fanta Mboup amul xol Ndiaye Siré amul xol seen góor la yéen a bokk mbay yéen a bokk baay du dëgg ah billaay maam Ndiaye Savon nee na otos Fanta Mboup day ñëw ci moom bu soobee yàlla nee na da koy daggal otos te dina ko woo téléphone te Fanta bu ñëwee Touba ci moom lay egsi dem directement xam nga kon dëkk bi nag salu waru fee am sakin ab sa ma Ndiaye Siré yow yaa doon salu bàyyi salu bi rek ah histoire bind na ko waaw waaw ayca lakin ab sa waaw kay nañ déggoo léegi nag Fanta fa lay dal fa ngay dal loolu démb dama ko waree Mbaye Ndiaye ba wadd. waaw baax na nañ eggale kaw bind ci 10 000 tey jii yow nga def la même chose lu waral acte bu rafet na Fanta yaa ngi salu dëgg Fanta Fanta mais salu xameetuma la yow kii dafa def man kii dafa mel ne maa ngi mel ne tey laa koy doog a xam. am waa laay ndeysaan naka de ba ma nekkee Sine tappaas na ma fu ne. Fanta maa la jubal woon maam Basine maa la jubal woon maam Basine. ah da ngay salu. léegi nag ma ne ko damay jënd tàngal bu verte bi nga xam ne moom la maam Basine Thiam bëgg ma yóbbu la. damay teg 50 000 jënd ko tàngal mant. ak tàngal bu verte bi. ba pare bu ma yeggee ba ci maam Basine Thiam dina la ñëwal yëre bu weex. boo sol màggal Touba yor màggal. sànq daa jënd ñaari paxi tàngal ma ne ko yi doyul xaaral ma joxaale sama tàngal bi ma ne xaaral ma joxaale sama tàngal nga dolli waat mu nekk juróomi jagat. waaw loolu la ko wax. bul fàtte ba yóbbaale tàngal bi de suba la ñuy dem suba. kon est-ce que nekk sama oto. suba la ñuy dem. bu suba may ñëw taal nañu oto bi bay dem. may taxaw jël taxi. ak ñoom Salim mi ñu woo maam Basine ma dama am dëj. dafa am dëj bu métti. mu ne benn rakka moo gaañu mu xaw moo jóge ci kaw étage gaañu xaw ma. léegi ndeysaan. léegi mu ne ma suba maa ngi fa indi fa maam waalo. mam tamit pass sans ko maam waalo. mu wax nañ ne ndeysaan ba maam waalo rongoñ muy jooy ndeysaan. dafa bëgg maam Basine Thiam. li may wax chaque jour ne la ñoom ñaar ma entendre la. ndax nee naa la chaque jour ñu bëggante ñooy laale. gis nga ñu bëggantewul yow kii. lu mu tudd. Maas ak Salim ñu bëggantewul du ñu laale. ñu bëggante ñooy laale te ñoom ñaar seen ànd bi dafa yàgg. gisoo maam waalo ak maam Basine dañoo dem ba nduroo kanam. dem ba nduroo zes. barke Serigne Babacar Si. dem na sax ba di ko toon ci live nee na périg bi ñu soloon moom la sol tey. waaw. périg bi ajaaloo ma ko may. waaw. séeri la gisee. waaw tey nag maam Basine dara topp. waaw damaa gis maam Basine takk bu mel nii. waaw ma dem na ajaaloo périg bu giri laa bëgg. bu giri man natt ko mu ne ma wóor na sëñ Fallou maa la ko may. waaw. ndax léegi nag boo bëggee maam waalo. waaw ñu dem kër maam Basine léegi mag yow. waaw ma ne ko xaaral dafa am benn pereñaa bu ne ci suuf ndax Fanta Mboup moo ñu war a jubóole ndax daa war a fay bor bi bàyyi Fanta Mboup dem ànd ak man. wax dëgg yàlla ajaaloo lu baax lu ne def na ko ci man. ajaaloo de ba pare noir nga sol. da nga sol noir maam Basine Thiam tey sol noir. waaw tey nag sama jëppi bu noir ba daa tàng. dama jël wàll bu noir nga def baay bu noir waaye yéen ñaar tey teg. wallaahi. barke Serigne Baba yàlla na jàmm yàgg. amiin waay jàmmay lépp. waaw. ginnaaw ay jàmm coow li bëri woon na lool aussi tamit ci beneen coow li nga xam ne am na. yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko te ñaar ñoo xam ne la yàgg nañ ànd dañ ne sax ay amis d'enfance muy Mame Ndiaye Savon ak kii di Fanta Mboup. waaw seen coow nan ngeen mën a jaar ba fay coow li. ndax
tey bi mu amee ak moom problème fan yëpp maa ngi tooñ Fanta ci TikTok bi naan Fanta Mboup day saw ndax ba mu amee problème ak Mame Bassine man maa leen jubóole maa dem ba palaasam woo la yow woo Mbaye Kouthia mi tey ñu ànd ba kër Mame Bassine ma ne kon nag warul gis nag man Mame Bassine am benn réeroo te jubóole woon Fanta day salu du dëgg kon sama diggante ak Mame Bassine mën naa ne du problème mais diggante nag Mame Ndiaye Savon donte it du problème waaw ñëw sax parce que comme coow li am na si diggante ak Mame Bassine coow li Mame Waly lan moo waral ngay toog sax di xuloo ak Mame Bassine yenn yi nga xam ne yaakaar naa ne am jox na am jox waaw loolu xam nga rek lu waroon a am la parce que man dama doon xaar sama àddina man sama àddina man Mame Bassine man gisuma lan moo waroon ban saytaane moo mën a dox sama diggante ak moom ba ma am ak moom problème barke Seydina Mouhamed kii di Mame Bassine Ndeye Safi Seck sama xarit ñoom ñaar dama leen a boole si sama bopp. parce que yàgg nga toog Mame Bassine nga ne sama référence la ci moom lay doon. man Mame Bassine si man mel ni Mame Bassine Ndeye Safi Seck sama xarit ñooñu laay topp à part sama yaay barke Cheikhul Khadim dama koo bëgg ba ma koy bëgg booba dara amul booba xalaatul woon ne dina yor place booba xalaatul woon ne sax dina nekk tey loolu yàgg na jamonoy Papa Ndiaye jëwat la woon boobu maa ngi saw ruuj ma ab mi ëpp ma sama xarit yi naa ma yow kii di fecc ak ñoom déggee dañu leen a nuru sama benn xarit nday laa mu ngi sëy wakaam mu ne ma yow am na kuy fecc ak déggee ak ñoom kii mbaati umu saw yéen ñaar da ngeen a nuroo ma xool ko ne ko yow nday laa pourtant wax nga dëgg kii dañoo nuroo ci laa ko gisee bëgg ko ma bëgg ko ne bëgg gi ma ko bëgg nag rëccu ma ci dara saytaane nag fu mu xaju rek la man a nekk ma fi di expliquer parce que man lii ma def nii tey affaire grandeur am na ñoo xamante mën nañ ko te du ko def am na ñoo xamante ni tey jii am nañoo nit problème bëgg nañoo jubóo mais dañ ko rëy parce que fii Sénégal bi benn Sénégal la du ñaari Sénégal te Sénégalais yi duñu xool lu ñaaw mukk di ko seetaan kii di Ndiolé Tall lu rafet lu nekk def na ko ci lu baax lu nekk da ko ciy def pour Mame Bassine ñu nekk ci jàmm Mame Ndiaye Savon lu rafet lu nekk da koy def pour Mame Bassine nekk ci jàmm maam kii Fanta Mboup bi noonu Diva Sall woo na ma ay yoon pour yóbbu ma ci Mame Bassine xam nga moom dama ko def cinéma moom Diva Sall waaw Mame Waalo mbaa duma la yóbbu si Mame Bassine rek nga taxaw ne waxoo ma la ko woon ma ne ko déedéet Diva yóbbu ma ku ma ci ne yóbbu ma man ku ma woo ma ne la yóbbu ma sama suwaala man saluma sama suwaala maa ko suwaa accident la accident de travail la Ndeye Kane tamit du salu waaw Ndeye Kane du salu wax dëgg yàlla lu rafet lu ne mu ngi ko ciy def lu rafet lu ne mu ngi ko ciy wax kon jàmm maas dafa neex waaye dafa neex am na solo te man bëgguma xuloo bu yàgg xuloo bu yàgg day indi rakk yi dëgg la baaxut man duma sama live bii nekkul xuloo moo ko xel di yéegal man dinaa suppi ko ba nit ñi xam ne Mame Waalo beneen Mame Waalo la ndax Mame Bassine Thiam dama ko bëgg de ñàkkuma fayda de man duma lambar ci benn kër jeeg ndax man jeeg gënumaa nekk jeeg duma lambali ci kër jeeg duma lambali ci place jeeg képp ku ma ko seqal nag su ma amee sama jot dinaa fa dem man jeeg gënumaa nekk jeeg xaj na nag jaboot moo ma jàpp rek te li olof Njaay naan jaboot ku ko ñii rek bës na koo yërëm man jeeg du ma yemale parce que damaa xam sama bopp damaa xam sama poids ba tax du ma nangu ku ma tuusa mètre du ma nangu koo xamante ne daf may dépassé moom nag lii nii tey affaire bu li ma def nii tey affaire grandeur bii Mame Bassine Thiam ma ko jaral ak Ndeye Safi Seck sama xarit à part loolu du ma def leen lu ñàkk fayda ci internet bi di yaxar yàq sama moroomu jeeg naan nañ ma jubale ak moom dama koo bëgg lu ci mën ci am dama koo bëgg moo waral lii lépp am dafa leer Fanta acte bi nga def ñëpp rafetlu ko Sénégal yëpp rafetlu ko ba nga jotee woon